xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Aliou Sall di ministre de la communication de la télécommunication et des numériques démb ci procès bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante patron de presse yi nga xam ne kii di Mamadou Ibra Kane moom moo leen daal di jiite ci réewu Sénégal te ñu dippee leen waa CDEPS ñooñee daal dinañu am ndam ci kaw ministre bii di Aliou Sall coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Aliou Sall dafa créé woon benn plateforme ngir mën a daal di identifier médias yi nga xam ne dañoo daal di nekk en norme ak code de la presse ak médias yi nga xam ne nekkuñ en norme ak code de la presse si li ni mel nag kii di Aliou Sall dafa mujjoon a génne ak arrêté ministériel daal di koy jëmale ci médias yi nga xam ne lim daan sàkku ci plateforme bi ñoom motale wuñ ko woon daal di wax que ne médias yooyee médias yi la yoo xam ne état bu Sénégal léegi reconnaître leen li ni mel nag moom moo sababoon kuréel gi ñu dippee CDEPS ci njiitalu kii di Mamadou Ibra Kane taxawoon temm daal di jàmmaarloog ministre bii di Aliou Sall jëloon mbir moomee yóbbuwoon ko ci kanam yoonu réewu Sénégal ca Cour suprême démb nag ginnaaw bañ daan amal procès bi nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante kuréel googee ñu dippee CDEPS te Mamadou Ibra Kane di ko daal di jiite ak kii di Aliou Sall waa Cour suprême daal dina ñuy xamal kii di Aliou Sall que ne en tant que ministre de la communication amul sañ-sañu daal di taxaw ne tel média wala tel média état daal dina koy reconnaître waaw wala déet dañoo daal di xamal kookee di Aliou Sall que ne prérogative yooyee moom amu ko yoonu réewu Sénégal may ko mu daal di amal li ni mel donc Aliou Sall bépp décret ministériel bu mu jëloon ne du reconnaître ay médias yu daal di nekk ci réewu Sénégal li ni mel waa Cour suprême daal dinañ koy neenal ndax daal dinañ koy xamal que ne moom sañ-sañu amal li ni mel yoonu réewu Sénégal mayu ko ko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.